macha allah oustaz yan charte la ñuy war a yan charte la ñu taxawal gëtënu sàngara kii naan sàngara waaw. Muhammad sart yi ñuy taxawal pour ki ñu gëtën ci sàngara mën ko présenter pour dóor ko mooy shuruutu iqaamatil xaddil xamri xaddil xamri maanaam charte yi ñu teg buñ la gëtënee pour dóor la ana kan lañ ko teg ci kawam mu ne nag yustaratu li tatbiqi al xaddu shurbi al xamri shurutun muayyanatun li kay yutimma al adlu wa yazulu al lubs sartal nañu ci lu leer ni teg nañu ay daan ci ku naan sàngara ngir bëgg a matal ak maandu ci pénc mi mais maandu ci diine ndax lu ñuy artu ku ko def war nañ ko teg ay daan diine looloo tax yi mu artu yépp ku ko def ñu am daan yuñ la teg ndax loolu mooy maandu mooy Muhammad ñu tere la tere man ma def ah war nañ maa won ne dañ laa tere woon loolooy daan yi loolu mooy maandu moo tax lislaam a maandug lislaam la ñuy jaawaleeg soxor ñun xam nga ñun ko maandu ñu ne dafa soxor mais maandu gi mooy buñ ñu teree ndoo ñun ñëpp benn affaire Muhammad man ma def war nañoo wone ne man maa def lu ñu doon tere woowu ma ci pénc mi duma ma loolu mooy maandu mais suñ ma bàyyee Muhammad maandu wuñu de ndax yow mi deful yaa ngi may xool ci pénc mi te dañ laa tere ma ah loolu du maandu kon maandu te lañ bëgg a andi moo tax ñu dugal fi charte bi dóor yi waaye kan la ñuy dóor yan sart la ñuy teg pour dóore faaw mu daje fa am juróomi mbir yoo xam faaw mu ñëw Muhammad juróomi mbir su ñëwul mënu ko ñëw dóor juróomi yi ñëw pour ñu mën la dóor bokk na ci al islam waaw da ngay bokk ci sunu diine ji di l'islam ku ci bokkul kenn du la dóor ah ku mu neex naanal bu dee bokkoo ci non suñu yoon newu ci naanal moo tax fala yuqaamu alxaddu ala kaafiri daan yii kenn du ko teg ci ku gëmul yàlla ku ne bokkuma ci diine l'islam su la neexee naanal fii imaam yoonam newu ci bu mu ci débat bu mu ci wax na la ba ndax yow sa diine artuwul loolu diine imaam mi moo artu kon moom faaw première bi ñu njëkk a vérifier ci xaddu yooyu pour ñu mën ko saxal ci sa kaw ndax ci jullit ñi nga bokk muy beneen bi mooy al buluugu fala yuqaamu alxaddu ala man lam yasil ila sinni albuluugi baadu li annahu gayru mukallafin Muhammad nag pour ñu dóor balaa ñuy chartal charte dóor yi ci kaw ki ko naan dañuy vérifier ndax mag la majeur ku majeur la ñuy dóor waaw mais Muhammad ku matagul mukallaf kenn du ko dóor déedéet kenn du ko dóor moo tax ki ñuy dóor dañuy vérifier ndax mag la dana feeñ mën na am ci biir wax ji ñetteel bi mooy faaw mu doon borom xel waaw kon fal majnun la yuqaamu alayhi alxaddu waaw ko amul xel mooy ku ñuy jiiñ dof li ñu miin ñun baat boobu la ñu miin mooy dof koo ne dof la su naanee duñ ko dóor ndax xel mi newatu ci waaw li ko dëggal nag mooy xadisu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii nga xam ni ñëpp ko siiwee muy yonent bi moo wax ni rufi alxalam an salaasatin yonent bi moo ne ñett yàlla yëkkati na ci ñoom xalima gi ñuy bindee bàkkaar ak tuyaaba kenn du leen bindale ci bàkkaar te Muhammad pour li tax ñu lay dóor mooy bàkkaar bi nga def la bàkkaar bi la ñuy dindi waaw ba déggee dóor yi mooy dafa am lu ñuy effacé ci yow da ngaa taq bàkkaar ñu koy dindi fomp boobu mooy dóor yi pour nga set kon kuy set la ñuy dóor mais dof xale ñooñu maanaam ñi ma lay wax nii bokkatuñu kon kenn du leen dóor amul taquñu dara de lu ñu taq ba nga leen dóor ñu nee naa la ki taq la ñuy dóor moom taqul loo koy dóoree
moo tax kon dóor yi daf ciy bokk al bulugh wal aqlu faaw nga vérifier tamit yooyu moo tax yonent bi ne ku amul xel xalima yëkkatiwu na ci moom xale bu mësëragul xalima yëkkati ko na ci moom ak ki tëdd di nelaw ba keroog muy yeewu kenn ko bindal kon loolu mooy jàngale ni faaw mësër am beneen bi xel day am mais beneen bi mooy faaw it pour ñu dóor la balaa ñuy lijjanti dóor yi dañuy lijjanti ndax al ixtiyaar ndax am na fi ixtiyaar mooy koo xam ni maanaam moo ko naanal boppam ah jàpp ñu ko forcé ko Mohamed mën nañ la jàpp de dugal la cib néeg takk la ba nga dëgër ne la di nga naan fara force mbaa sa bakkan dem àllaaxira Mohamed nga guux ta ñibbi da ngay guux ta ñibbi rek tërëf te ñibbi rek boo yeggee def say istixfaar waaw jéggalu borom bi moo tax al ixtiyaar dañ koy vérifier ba pare ndax moo ko naanal boppam su amul non mënaguñ ko dóor bu nee naanalu ma ko sama bopp billahi dañ maa jàpp forcé ma takk ma sama bakkan moo ci doon des ma xam ni mënuma bañ a jël te ñibbi moo tax ma jël waaye du sama bopp kon boobu it dañ koy vérifier ci xaddu yi nga xamante dañ ko bëgg a teg pour dóor ko moo tax mu ne bokk na ca ndax xam nga sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ni maanaam lu nit defewul sagoom faaw ñu bàyyi ko waaw xadis ñëw na ci inna allaha tujawizu li ummati an qata'in wa nisyanin wa ma ashtakrahu alayhi sayyiduna muhammad wax na ci nee na yàlla dina jéggal sama xeet wi njuumte ak ku fàtte ak ku ñu forcé def loola dara yonent bi loolu wax kon mooy wane ne faaw ixtiyaar am faaw nu ne ko ndax yaa ko naanal sa mu ne maa ko naanal sa bopp boobu it dañ koy vérifier beneen bi mooy al ilmu xam li muy naan ndax sàngara la boobu it dañ koy non mu xam li butéel bii ma doon naan man xam naa ni sàngara la Mohamed mën nañ la xeelal loo xawul nga naan tërëf mën na ne de nga ñëw rek cib kër ñu xeelal la loo xamul de ngay laaj bi façon boisson ban la ne ko sàcc naan rek ne tërëf mën na ne na ba bañ ko def la doo ci xam dara moo tax kon al ilmu faw xam-xam bi day ñëw mooy damay xam ni li may naan sàngara la balaa ñu lay dóor faw boobu dafiy nekk ndax bi anna hadha mashrub huwa xamrun day fekk nga xam ni li may naan sàngara la aw muskirun mbaa li may naan su ma ko naanee damay mandi ndax wala ilmu zalika bi tahrimi ba pare da ngay xam ni dañ koo xaraamal ñette xam yëpp da nga koy xam day fekk it mu xamul ne dañ koo xaraamal de même soo xamul woon xaraamal nañ ko su ko naanee kenn du ko dóor moo tax yii Muhammad faw mooy daje ba pare pour ñu doog a dóor nit ci sàngara wu mu naan loolu faw ñu bàyyi ko xel xam ni yooyu day daje pour ñu doog a dóor nit ci sàngara wu mu naan Muhammad daal bu ma ci ñëw daal dama lay wax ni daan yooyu maanaam ci yi nga xamante ni l'islam teg na ko ci ñooñu lañ ko daan mooy kii yi daje ci moom Muhammad kooku daan yi day daanu ci kawam yi ma la wax bu dajee ci kooku rek daan yi daanu na ci kawam faaw ñu macha allah question bi leer na nañ kañ la gëtën di sax gëtën kañ lay sax mooy maanaam tey li ñu ciy jëlee mooy nanu yëg ni gëtën Mohamed bariwul ñaar rek mooy tax ñu saxal ko mooy tax ñu dóor la ñaar rek la bariwul waaw pour ñu dóor moom ñaar rek la bariwul soriwul mooy maa yasbutu bihi al-haddul xamri kañ lañ lay dóor waaw gëtën gi kañ lay dal sa kaw gëtën nañ la vérifié nañ yi ñu vérifié mu daje léegi nag aca kañ lañ ko war a dóor waxuñu lundi waxuñu mardi li may bëgg a wax du bis waaw li may bëgg a wax nii pour ñu dóor la kañ lañ lay dóor du bis de waxuma non amul bis amul bis de Mohamed amul heure amul waxtu wuñ ko war a dóor mais yii mooy am dañu dóor la mooy ban mu ne yasbutu haddul xamri ala man sharabaha bi amrayni rek ñaari mbir rek awalan imma bi iqraarihi nafsihi bi annahu shariba al xamr
wa an ya'tarifa bi zalika muxtaaran duna ikrahi ala dalika bii mooy première mooy moom mu ñëw ne damaa naan sàngara bi may naan it xam naan sàngara la loolu moom ku ko wax jaratul dara dóor rek maa naan bi ngay naan xam nga ko waa xam naa man maa naan xam naan sàngara la da ngaa naan ma ne waaw naan naa ba mande bi ngay naan xam naa sàngara la kay ginnaaw yee ñu vérifié woon mat na dóor rek jaratul vérifié leen dañuy dóor muy beneen bi mooy bu loolu amul bi shahadatin rajulayni muslimayni adlayni alayhi bi annahu qad shariba al xamru mooy wala ñu am ñaari jullit yu wóor yu gëm yàlla yu seen diini wér ci pénc mi ñu nangu ko ñu wax ni diw ñoo ko fekk muy naan sàngara ñoo ko gis ñun muy naan sàngara Mohamed ñaari daal bu dajee ci nit ñu dóor su dajewul dóor mënugul am ñaari daal mooy tax dóor gi daal di xëy dal sa kaw kon loolu mooy yi nga xam ni ci la gëtën nga di dalee sa kaw mooy gëtën gi tey dal na sa kaw moom ndax yi am na mooy yow yaa naan te bi ngay naan xam nga ni sàngara la ñu ne dañ la dóor wala ñëwoo boole sa bopp mais ñaari jullit yu maandu yu baax yu yiw ñoo ñëw ci pénc mi ne diw maa ko fekk bistron ba muy jël waxuma nag dama koo gis nii rek mais maa gis muy xel nii di naan day wér de day wér jullit ñooñu ñoo ko fekk muy xel di naan waxuma waaw mais waxuma dama ko romb côté xam nga nag ñun Sénégal moom maanaam Mohamed daal maam mën nañ la romb sax ngay wut weccit côté bistron bi ñu ne saa yi day jël déet waxuñu boobu de yow ko mën naa am weccit la doon wut yooyu dee ko calculé wala sama papa daan na wax doom ku yebu noppal nit ñi ma ne ko nooy noppale nit ñi mu ne ma booy wuti wecc dara desu si lu dul bistron mu ne ma jéggil balaa nga yàqilu nit ñi ndax xam nga lu ñuy mujjee oustaz ndege de léegi xam nga lu tax mu xobee day jël foofu rek li ñuy mujjee ah oustaz ndege day jël nee na foofu ngay mujjeeg nit ñi te loolu mooy may nit ñi ñu ñaaw njortu ci yow moo tax du ko seen tamit mu jege fa rek nga ne day naan déedéet bàyyil ba nga gis kaas mu yor mbaa nga gis butéel ci loxoom moo tax boobu it bu ko ñaari jullit defee ci yow soo ñëwee dañ lay dóor loolu mooy gën ngeen dal sa kaw. oustaz macha allah bana aate moo nekk si kii jaay wala kii jaay wala ki siy liggéey kii liggéey si bërëb bi wala ki koy jaay ban atte lañ teg ñoom seen kaw. macha allah Mouhamed foog naa ni mbokk yi question boobu it bu am solo la ci réew mi ñu ne di Sénégal allahu akbar mooy lan tabaarkalla mooy atteb ki koy jaay mbaa ka cay xëy di ca liggéey lan mooy atteem foog naa ni question yi nga laaj yëpp Mouhamed am na solo mais bii moom dana war a intéressé réewum Sénégal bii moom ragal naa ni moo ñu gën a intéressé ñun ku koy jaay mbaa ku cay xëy allahu akbar doy na waar de doy na waar de maanaam Mouhamed nanu xool xam ni sàngara amul fu ko lislaam nangoo dangalalu ko ci benn boor fala yajuuzu bay'ul xamri wal xinziiri mutlaqan du dagan te du masa dagan jaay sàngara jaay mbaam xuux ci shariatu muhammadiya daganul te du masa dagan muy benn wa dalilu dhalika fi lkitaabi wa sunnati kasira li ma wax nag waxuma ko ngir sama bakkan waxuma ko ngir ay affaire da ko jël ci ay ahadis yu wér ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna allaha azza wa jalla ida xarama akla shay'in xarama samanahu yàlla mu tedd mi yonent bi nee na lu mu xaraamal ñu lekk ko mbaa ñu naan ko araamal na ñu jaay ko loo dégg ñun la xaraam naa lekk nga dégg ñun la xaraam naa naan ku ko jaay yàq ki koy naan ak ki koy lekk yem noonu la xaraamee jaay niñ la ko waxee na dafa xaraama lekk noonu la xaraamee jaay mu ne it wa minha wa ruwiya al buxaari yu inna allaha wa rasulahu xarama bay al xamri wa maytati wal ansaab
loolu it Buxayri yu moo ko nettali ne yonent bi wax nañu ne yàlla araamal na lu ñu tuddee sàngara ku koy jaay ak médd ak jaay ay xërëm yooyu dafa xaraam mutlaqan nag mu ne it dañu jàngat ci xadis sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni xadis bu ñëpp siiwee muy la anna allaha xamra bi ayniha muy benn fukk la yonent bi lim waaw fukk ya daf ca bokk li nga laaj yàlla xaraamal maanaam lépp nag ci sàngara la dellu fukk yëpp ci sàngara la dellu fukk yëpp ya xaraam yëpp ñi nga xam yëpp yàlla dafay rëbb ñooñu ku ko def yàlla rëbb na la te Muhammad rëbbu yàlla dafa jara maytu de ku yàlla rëbb dootoo am bànneexu àdduna te boo deewee dem safara wa iyaazu billahi looloy rëbb rëbbum yàlla ku mu daal sa kaw dootoo dund bànneexu àdduna doo ca yem soo deewee safara nga jëm sayyiduna Muhammad nag mooy wax nee na yàlla rëbb na sàngara ci boppam alxamru bi ayniha sàngara ci boppam yàlla da koo rëbb muy benn mu ne wa shaaribiha yàlla rëbb na ku naan sàngara muy ñaar mu ne ñetteel bi wa saaqiha ak ka koy nandale nag daa yaatu ki pee gaay ki jënd joxe ki financé gaay ñu jënd ñëpp ca ko koy nandale la ñëpp saaqiha nga ndax gaay yi jënd yëpp tey yaa leen pee yaa jox ñu jënd léeg-léeg na nga dégg ko non man dama jox gaay yi ñu jënd rek man naanu ma maanaam rëbb nañ la de yaa leen jox ñu jënd yow bokk nga ci rëbb gi ndax wa saaqiha ci nga bokk yaa ko nandale beneen bi mooy wa baa'iha ku ko jaay yàlla rëbb na la ku ko jaay rek yëgal ne dugg nga ci rëbbug yàlla kon dafa xaraama jaay beneen bi mooy wa mubtagaaha ku ko jënd yàlla rëbb na la kuy jaay rëbb nañ ko ki jënd rëbb nañ ko wa xaasiraha wa muxtasiraha ah li nga doon laaj nag bokk na ca tey ña cay liggéey ngo wa xaasiraha mooy ña koy nal ak ñañu koy nalal léeg-léeg nga dégg ku naan la non man damay libéré rek non man signature rek laa ci def pour mu génn non ci nga de yaa signé mu génn ah ci nga bokk yow miy garde canga yéen ñëpp ci liggéey bi ngeen bokk yow miy garde canga yow miy libéré pour mu génn canga waaw yow mi koy nal canga yéen ñëpp ci biir ngeen dugg wa xaamilaha bokk na ca sax kañu ko jox mu génne ko yóbbu distribuer ko ci bitig yi yow mi ko distribuer bu dee loolooy sam xëy neel ca laa bokk sama oto bii moo tax ma bokk ci ah bëri na ko am oto moo ko boole ci affaire yi ah sama oto bii moo ma ci boole ca laa bokk na sama oto bee yëpp affaire di yóbbu mooy xaamilaha wal mahmulata ilayhi ak ka commande ñu àndil la mooy kañ ko jëmee ci moom yaa def sa commande ka commande ñu àndil ko ca la yaa ko lijjanti yaa def sa commande gaa yi àndil la kon wal mahmulata ilayhi ki ñu yenu mbir ma jëmee ca moom ma nga ca ne ko yaa ngi ci biir ci rëbbum yàlla mi ak kan wa akila thamanaha ak ki nga xam daa toog di xaar sa waay jaay jox ko ci ak ki toog di xaar sa waay jaay moom sa waay jaral rek lay xaar na sa waay pas mu jaral pour mu mën a mos dara bu jaayee jox la xaalis boobu ngay jël yow bokkaale nga ci biir kon da nga ciy dégg ne jaay gi du masa dagan ndax yàlla rëbb na ba rëbb ña koy yanu sax waxuma ko koy jaay mais kañ ko yónni mu yóbbu sax rëbb nañ la kon waxuma kii jaay ki ñuy yónni muy dem di joxe ji sax rëbb nañ ko mais Muhammad kon kii jaay asama ak moom kon atte bi mooy jaay ko dafa xaraam tifaqan ak nu mu mën a xumbee nag ci réew mi taxul mu dagan donte xumb na nag ah xumb na de mais taxul mu dagan waaw tax xam ne moom moo koy garder ak ki nga xam ne moom moo def livraison bi képp ki nga xam ne bokk nga si rek kon dafa xaram yooyu yaa ngi si baakaar bi kon ñu dem si sunu question bu mujj
Oustaz yan lor la sàngara mën a indi si santé ak si société bi. ah Mouhamed xam naa ne nag de question bu mujj boobu presque mën naa ne moo gën a yaatu ci sunu question yi mooy lor yi mu mën a def ci société bi mais lor yi mu mën a def ci santé doomu aadama mais ak lor yi mu mën a def ci sunu diine lor yi dafa bari de lor yi muy def ci société bi lor yi muy def ci sunu dund ñun sunu santé mais nag ak ginnaaw nag ñun sunu diine ji di lislaam yan lor la ñuy andil mu ne nag bu ñu seetloo al idraaru diiniyati qad ishtamalat al xamru ala idraar kasir sàngara lor yi muy def Muhammad kenn mënu ko lim ndax dafa bari dafa bari bu dee ci diine ji minha bokk na ca yi muy def ci diine anna fi lxamri shaddun an zikrillahi azza wa jalla sàngara Muhammad day gàllankoor nit sa digganteeg sa borom ba ni nga ko war a tuddee doo ko tuddee yàlla loolu moom yomb naa dégg ama nit bu doon wax laa ilaha illallah ba mandi baat ba moom dootul tudd laa ilaha illallah am na beneen bu mu koy woowee ama la xaw ma loolu rek doyoon na ci bu ma waxoon boobu rek taxaw sax doy na maam li muy gàllankoor sa digganteeg sa tudd yàlla rek doy na pour tax ba waroo ko def moo tax yàlla ne bu leen ko jege bu ngeen dee jaamu moo taxoon ba mu tollee foofu mu tere woon ko foofu ndax daa xam ne dootuñu mën a tudd yàlla gi niñ ko war a tuddee kon li mu njëkk a def ci lor gi mooy lor gi muy lor ci diine ci wàllu nit ba digganteem ak boroomam du ñagasati ba dalay xañ yërmande gi yàlla waroon a def sa kaw sàngara boobu bokk na ci li mu lay xañ ci wàllu diine dalay xañ njéggalu yàlla dalay xañ wërsëg wi yàllay séddale yow sa bos dootu la ci jox da koy wàññi sàngara yëpp da koy def de ba pare it xéewali yàlla yi yow boo ko too ci dala koy xañ bi ci gën a garaaw nag ba gën a rëy Muhammad mooy day taqale nit ak julli te julli mooy jaamu yàlla biy jokkale nit ak boroomam te sàngara da koy taqaleeg nit kuy naan sàngara dootul julli wala ma wax la sax d'accord mën na pëkk-pëkkal mais julleem bokkatul ci julli yi déedéet yonent bi moo ne ku naan sàngara 40 jours soo jullee bokkoo Mohamed ku naan ndax dina mën a toog 40 jours xaaraat doog a naanaat waaw gars yi bu ñu naanee balaa semaine ñu naanaat kon kooku bokkatu ci moo tax man la kon bokkatul julli bokkatul ci moom moo tax kooku amatul julli ak fu mu jullee nag laa wax na dem Touba na dem Tivaouane na dem Ndiassane na dem Canaba ak fu mu dem laa wax julli fa amul julli ne ko la wax nag de gars yi nag foog nañ ni bu ñu mandee pare dem Tivaouane mbaa Touba amul problème yàlla da leen di baal maanaam te mu nangu julli te amu ci de du nangu benn julli bu ñu def Touba ak bu ñu def Tivaouane yam nag ak bu ñu def Ndiassane du ko nangu loolu na leer ku naan sàngara bokkatoo baaxul dafay gàllankoor nit ci diineem mu ne mi wa dalilu qawluhu taala xam nga tegtal gi wone loolu yàllaa ko siti ci alquranul karim ndax mi muy wax ak yonent bi daf ko ne wax leen nee leen sàngara wa yashuddakum an dhikrillahi wa ani salaati nee leen nag fa hal antum muntahuun dégg nga yàlla nen Muhammad mu ne ko labbayk mu ne ko waxal ak ñoom nee leen sàngara mi li tax ma ne nañ ko bàyyi mooy day gàllankoor seen digganteeg seen borom te it da leen di gàllankoor ci julli gi nee leen nag yàllaa ngi laaj ndax jotul ñu bàyyi yi ma ci wax yëpp ndax jotul nag ñu bàyyi xool jot na nag xoola yàlla dem ba mujj gi di laaj ndax ay jotul nag ngeen bàyyi ba mbokk yi ma nit ma laajaale adduna bi jullit ñi ndax jotul ñu bàyyi
dañoo war a bàyyi nag Mohamed jot na nag su dee ay jullit lañu jot na nag ñu bàyyi nanu ko bàyyi te jéem a tuxu ci sàngara dem ci leneen jot na de te nag jullit ñi ñoo ko jeexal te jaaduwul de Mohamed maanaam nañu bàyyi sàngara suñ ko bàyyee léegi mu lamb su lambee gars yi dootuñu ko fi jaay dañ koy delloo ci dëkk ya koy naan mais Mohamed lambul. Oustaz macha allah fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waxtu bi jot na ñu bàyyi la nga wax sa kàddu bu mujj ñu daal di yeewee ko ba beneen yoon. macha allah xam naa ni waxtu we ma dab waaye yàlla xam na ni question bu mujj bi rek andi nañ ci lu mu gàtt ñett yëpp benn bu ci ne andi naa ci lu mu gàtt benn 15 minutes mbaa 10 minutes boo xam ne mënoon naa ko ci wax muy idraaru diiniya wa idraaru sixiyati ak wa idraaru ijtimaaiya benn bu ci ne andi woon naa ko maanaam ñu war ko wax li muy yàq ci sunu société bii ci àdduna bi fii ñu ne di dund ndax Mohamed bokk na ci rek li ñu ne ci dund nii li muy yàq ci société bi mooy day andi noonu Mohamed commande nit xeex day andim dit def mbonte mooy loo sañul woon soo mandee sañ ko gisoo Mohamed gars yi balaa ñoo def dëli faaw ñu mandi loolu doy na sëkk ci loru société loolu doy na sëkk ci li muy yàq ci société maanaam nit balaa rey di day dem faaw mu doroge wu ba pare pour mën a rey kon day wane loolu doy na sëkk moom ci li muy yàq ci suñu société andi woon naa ci loo xam ni suñu ko débat woon beneen affaire la kazalika li muy yàq ci wér-gu-yaram moom maanaam benn laa ko doon cité benn ñu xam ni li muy def ci li muy yàq ci wér-gu-yaram fa graw waaw bokk na ci moom bu dee jigéen moom dama lay wax maanaam ween yi lay njëkk a yàq waaw ween yi lay njëkk a yàq loolu bu ñu demee nañ laaj docteur yi xam nañ ko maanaam bu dee góor maanaam xol bi li nga xam ni mooy maanaam xol bi ci côté gauche bi maanaam mooy njëkk a dee su deewee dootul am doole su amatul doole loolu mooy tax mu gàtt fan yi mu mën a yàq dafa bari ci nit yi mu mën a yàq ci société bari yi mu mën a yàq ci nit bari waaye Muhammad daal xam naa ni ma tënk ko rek wax ni sàngara day yàq al idraar la day lor ci lu bëree bari ñu ngi ñaan nag sunu borom réew mii di Sénégal ñu ngi ñaan yàlla yal na ko fi yàlla yëkkati mu maytuñu puus ñu ndax ay jullit lañu te dañ ne 100% musulman war nañoo góorlu ba wax dëgg yàlla ba mu fi xumb ne mu fi war a xumbee waru ko fee xumbee mais dañoo seetaan ba mu xumb fi kon moo tax ma jàpp ne ñun jullit ñi bu ñu góorgóorloo am sunu fulla ak sunu fayda léegi mu lamb fi su fi lambee te dañ ko yóbbu feneen man loolu laa jàpp moo tax loolu laay annoncé loolu laay wax ñaan sunu borom yal na yàlla defal ñu dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad fa dakkir la woon rek fa inna dhikra tanfaul muminin doo joxe xam-xam bu bees du dara waaye fàttalee la mais li ñuy wax ñëpp xam nañ ko waaye nag yonent bi la yàlla waxoon ni da leen fàttalee ndax fàttalee dina jëriñ te xam nañ ni du ñàkk ñoo xam ni buñ ci xoolee tabarfakalla zappe yem ci ñun jàng ci leçon am ci nuñ ci déggee ba pare tabarfakalla it mën na defar ku ne ci àdduna li yonent bi waxoon rek laay wax nit bu mu découragé baaxul ndax la taqnatu min rahmatillahi yërmande yàlla gi daa yaa te ku ne mën na la cee jox lu waaye mënoon ti naan ci sàngara billaahi bu ne yàlla baal ma yàlla am na capacité ak grandeur boo xam ni da koy baal wëlbati ko tegaat ko ci yoon mu jub xocc kon maa ngi koy lancé ñëpp di ñaan kenn ku ne fa nga ne na nga jubbantiku sa kémtalaay kattan fas yéene jubu sa borom yàlla nee na man taqarraba ilayya shibran taqarrabtahu ilayhi baan aw ziraan wa man taqarraba ilayya ziraan taqarrabtahu ilayhi baan wa man ataani yamshi ataytuhu harwalatan foog naa ne su ma juumal noonu la ko hadisul qudsi ba andee yàlla ne ne ku ñëw ci man ci gàttal daal di dox di ma wut si man yàlla ma bëri ngu jël la waaw yàlla wax loolu nag
kon nañ dem wuy ji sunu borom ah te loolu mooy lan tuub li ñu nekk bàyyi ko da wuy ji sunu borom loolu laay ñaan sama bopp di ko ñaan mboolem jullit ñi ñaan sunu borom yàlla na yàlla def ñu dëgg jullit ci barke Seydina Muhammad delluwaat gërëm ñëpp rek xanaa Muhammad sant ñëpp gërëm leen yéen it bu baax sant leen ci tabaarkalla jàppandal gi ngeen def tabaarkalla ak safoo gi am sunu digganteeg yéen li ko tàmbalee ci sëriñ Babacar sama sëriñ bu baax boobu Diop ñaanal ko yàlla na ko yàlla gën a sàmm gën ko aar gën ko dëgëral ci barke Seydina Muhammad ak yow Muhammad tamit macha allah rabbi ngay ku baax di ko yéwén ci ni ngay laajee question yi waaye it ak sunu caméraman bu tedd bu baax bi ñu àndal macha allah ñaan sunu borom yal na yàlla def ci tabaarkalla site bi nga am mooy télé bii yàlla na ko yàlla defal sutura def ci xéewal def ci ay tranga ki barke ba tabaarkalla liggéey bi fi ñu bëgg mu àgg ak mébét yi yàlla mottali ko ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad suñu mujj kàddu yàlla na doon kalimatu la ilaha illa allah muhammadu rasulullah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu macha allah oustaz ñi ngi am kontaan bu baax a baax si yow yal na la yàlla jàppale aar la sàmm la lépp li nga xamante ne moom nga mbëbét yal na la ko yàlla defal si barke rasulullahi sallallahu salaam ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a doon seetaan seen émission gindeeku si diine am na ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon suñu ginnaaw amaana su nekkul ñoom doolu ñu gis ba ñuy dégg ki nga xamante ne moom moo nekk si wàllu caméraman bi muy Saw ak ki nga xamante ne moom moo nekk directeur production bi muy Babacar ñi ngi leen di jox dox daje ba beneen émission asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون ظهر الفساد